liggéey lépp ak mburu 200 danaa si génne par exemple 250 pains su ma liggéeyee mburu boo xam ne ak 190 grammes dama si génne au minimum 290 ba 300 maximum donc 50 pains yooyu sooy damay def 10 sacs 50 fois 10 c'est 500 pains de plus. 500 pains de plus dama koy lakkaat bu ma koy lakkaatee kon damay yokkaat te 18 pains rek laay mën a dugal 186 pains laay mën a dugal si par exemple wala 150 pains laay mën wala 120 pains si chariot bi donc su ma dugalee 120 pains donc imaginez nga diviser 500 par 120 donc danaa yokkaat aussi 4 chariot bu ma dugalaat si four bi rek maa ngi fayal courant maa ngi yokkaat sama gasoil te pourtant njëg li yokkuwul donc sama charge day yokk donc su ma defee poids bu ndaw rek sama charge mi ngi yokk damay gën a am problème donc problème mu boulanger du Sénégal 2000 la commencé boo xoolee en 2000 ñu ngi doon jaayee mburu mi 125. ñu dem ba ay 2004 ñu am avant 2003 ñu am 150 moom la ñu téye ba 2011 ñu amaat 175 bi Macky Sall yéegee wàññi prix yi ba boobaa dafa wàññi poids bi jaayee 150 donc ba ñu wàññee poids boobu la ñu gën a indi problème boulanger yi moo tax sénégalais yi fii depuis 30 ans depuis 25 ans donc wala 20 ans mburu toujours 150 lañ koy en moyenne la fi jar mais ban njëkk moo fi toog 20 ans te bougé wul te nag li gën a grave mooy bougé wul dans le bon sens mais dafa gën a wàccaat ngeen perte poids ngeen perte qualité donc yaakaar naa ni fii nag moo tax ñu dafa attention am na consommateurs yoo xam ne ils sont très avertis man tey am na ñoo xam ne sama four yi may nekk nii boo leen joxee mburu fanweer dañuy génn dem seen yoon te jox gisuñu mburu 200 duñ ko jënd ñoom xam nañ li si nekk. donc actuellement nii man sama four mburu 200 moo gën a jar parce que Pastef bi ma nekk nii unité 12 ñu bëri loolu moo leen gën a yitteel donc jaral na ñu toog si four bi xaar ba mburu boobu génn ñu doog a jënd doo ko jënd pour wane rek il faut que les états am na ñu ko mën non mais déedéet donc question mën xam nga la question lan la question d'économie la boo defee mburu fanweer bi mu nekk xott mais benn nit du ko benn sa mën na ko lekk moitié benn moo koy lekk mais boo defee mburu 200 nga dag ko 4 parties moo gën benn mburu bu ñaari lekk c'est pas foofu mooy l'avantage par rapport ak pain bi sénégalais yi nag loolu la ñu la bëgg wax ñun moo tax la vision de sunu fédération bi c'est jox leen mburu qualité parce que mburu xott la ñu waxoon ñu defal leen ko léegi mburu xott boobu nag dafa war a dakk Sénégal moo tax ma lu am important mooy décision yi ñu jël pour ni rek liggéey bi des na certes mais dañu bëgg a assainir secteur bi tey ma jox la exemple décret 2277 bi suñu ko assainiroon suñu ko defoon tey xëy na mën nañ may egsi fii lu bëri nañ ko nanguwaat maanaam dañu waxoon dañuy assainir ba président de la République signé benn décret ñu rafetlu koon loolu mais application bi dafa des xam nga décret bi dafa defoon pour régler problème boulanger yi parce que da ngeen di ñëw nii yéen boulanger da ngeen salté dafa lu am la d'accord loolu kay dinañ ci ñëw moom ci deuxième partie bi lu am la mais du ñëpp wàllu mais du ñëpp moo tax ban liggéey ngeen ci def yéen en tant que fédération parce que sànq yaa ngi wax ni loo xamante dañ ko biiral amul arrêté bu ko jëmmal te pourtant am na ci seen ñoon ñoo xamante ni ñu ngi jaayee 175 te xam nañ ñoom jamono ji ñu koy def waruñu ko woon def que ñu ngi leen teg loxo mais ban liggéey ngeen ci def yéen pour aussi parce que xam naa ni comme yaa jiite fédération bi forcément bu amee ñaar ba ñett ñu ko def ñu teg leen loxo am na ñeneen ñu ko def te xëy na yëguñu leen ban taxawaay ngeen ci def pour liggéey kilifa yi pour que ñooñu nga xamante ne ñu ngi jaayee li nga xamante ne dañ ko annoncé rek te amagul lu koy jëmmal xëy na ñu delloowaat leen ci yoon parce que am na ci sénégalais yi ñoo xamante ne ñu ngi koy jënd moo tax dama bëgg sénégalais yi comprendre bañ grévé mais ñëpp grévé wuñu kon ça veut dire que ñun moomuñu boulanger yëpp n'est-ce pas bañ grévé am na ñu gréwul noonu la affaire bi demee te boo xoolee suñu groupe WhatsApp bi nekkuma toll tout le temps maa ngi woote di alerter ngeen def faites attention ak baaxul donc loolu tax ma ne la moo tax ñu taxaw temm ni bañuñ ko ñu mere boulanger bu ñu mere ñu ni état defal décret bi Macky Sall d'accord def décret ñu ni léegi pour ubbi boulanger yi da ngay am autorisation d'accord kenn respecté wu ko ñu ni yéen boulanger yi existé da ngeen def lu ñuy wax déclaration ñoo xam yaay kan kan am na boulanger yu am dañuy ubbi fii amuñu contrat ak seen ouvrier yi loolu dafa war a dakk ñun nanguwuñ ko duñu fay IPRES duñu fay caisse sociale ñun loolu léegi ñun ku amul déclaration bi mais dañu war a génne d'accord ñu tëj sa four yooyu dina ci ñëw ci dernière partie bi su ko defee mu gën a yaatu maa ngi fàttali ñuy bàyyi xel jamono ji seen émission 13 minutes de vérité Amadou Gaye la ñuy dalal moo jiite fédération nationale des boulangers du Sénégal léegi ñu song deuxième partie seen émission
Amadou Gaye ci seen émission 13 minutes de vérité jiite fédération nationale des boulangers du Sénégal ñu waxtaanee yokkute bi ñu ne meeko ci mburu bi donte explication yi nga joxe ne depuis boobu da ngeen di jaayee à perte depuis 20 ans daanaka yokkul ba taxawaay biñ ci amee mujjantal gi ngeen jàpp ni sénégalais dañ leen wax dëgg sénégalais yooyu noonu ñu ci ëpp ci seen i leader moo xam opposition ba ci ñuy fare pouvoir ànduñoo ak yéen ci taxawaay bi ci yokkute bi mu mel ni ak lu ngeen mënti joxe comme explication ba léegi li ñu jàpp mooy ni waru leen mën a yokk. xam nga bu ma gisee ay politiciens yàlla def na man sincèrement Malick Gakou wax na ko. waaw moo tax man la même mbetteel daal c'est-à-dire que Malick Gakou boobu di wax moo nekkoon ministre du commerce. waaye kon xam na li xew de moom xam na li xew donc xam na suñu jafe-jafe xam na ne ba ñu nekkee moom dañ doon dalante bu baax xam suñu jafe-jafe wóor nañ sa ay guddi pour régler ay solution kon moom yaakaar naa ne war na xam la xew maanaam président effectivement moom ba mu fay nekk ba fare bi ñu doon jël ñaata 20 600 moom jamono président de la République ñu wàcc ko ba 18 000 boobu moom moo fa nekkoon n'est-ce pas man na li may wax mooy nit bu ne dafa war a jiite bëgg réew mi ah bu amee un secteur comme boulangerie balaa nga see mën a wax da nga war a woo acteurs yooyu ñu expliquer la ba pare balaa ngay wax di sànni. ah oui contre président de la République suñu yoon nekku si parce que ñun faruñu fenn suñu biir ñu nekk ngi fu nekk suñu biir am ñu far fu nekk waaye yàlla def na man musuma far fenn sama papa si boppam daf ma ko aaye man lépp lu ma mën def si action sociale laay yem. maanaam ci lii ngeen di taxawaay amul daray politique. jéemuñu ko sax moo tax may ñaan politiciens yi nañu éviter di wax loo xam ni maîtriser guñ ko ku bëgg suñu ubbi na la suñu porte. mais ku mel ni Malick Gakou munoo wax ni maîtriser wu ko. maîtriser wu ko bon parce que su waxee dara ni mbur waru mën a yokk waxul donc ça pose problème parce que ñun ba mu fiy nekk ñun taxaw nañ ni mburu day yokk donc dëgg jox na ko suñu argument suñu bëggaatee gën a leer diggante bi lépp yokk na fi n'est-ce pas gasoil levure tey jii may wax ak yow ni levure day yokk Covid bi ñëw gën a indi problème ah loo xam ne imaginer nga doon jëndee levure ay 700 800 tu l'achètes aujourd'hui à 1100 wala 1200 waaye gaañi kon nag moo tax may ñaan politiciens yi contre benn régime parce que da nga ñaan yàlla yore réew mi li nga dee ak ñun moom bu dul ñun ñoo fi nekk ñeneen dañu fi nekk léegi ñun lépp lu ñu fiy bàyyi dañ fiy bàyyi structure prix boo xam ne c'est officiel donc nag may di ñaan suñu bëggee surtout même am sympathie boulanger yi parce que aussi bu ñu xeeb. ah oui on est des boulangers il faut nga dugal sympathie déglu ma rek sympathie boulanger yi mooy képp lay wax parce que autour de nous c'est en moyenne 600 000 personnes ici dund man su ma doon politique dinaa xam li ma lay wax c'est autour de 600 000 personnes faruñu fenn nag waaye képp kuy wax si mburu demal ba jàkkaarloo ñun ñu defal institut prix pain bi loo ñu mën a wax ñu tegal la ko te tojal la ko boobaa di nga xam ni ñi jël décision un président qui prend cette décision ni 235 la waroon jar léegi je suis arrivé à 175 xëcc fexe ba boulanger wàcc au lieu de 200 wàcc 175 ñun ñu def effort boobu. da ngeen leen di dànqaaf. man dànqaaf non autour de 600 000 personnes. non dama ni man non maanaam mise en garde bi la comprendre li ma bëgg wax foofu rek li ma bëgg wax mooy nañu éviter di dugal loo xam ni bokk si dama lay ñaan laa damay ñaan. lan la ci Malick Gakou wax loo jàpp ni da ko ciy dugal. bokk ci xaw ma sax lu mu wax waaw li ma bëgg wax mooy. dafa ne da nga ni li mu conclure mooy mburu waru yokk. waaw ma ne ko mburu war naa yokk ñu bëri wax nañ dama ne moo tax ma lay wax ni. muy ressenti également sénégalais war ngeen ko moo tax ma la contre kilifa waru tax nga ni mburu waru yokk. ñun ñi est-ce que loolu foofu lañ ko mën a teg contre kilifa. waaw ñu déglu ma rek. sénégalais bu nekk da nga koy yëg. da nga yëg loolu. da nga yëg yokkute boobu. waaw loolu laa xam nga loolu laajul ay ni far nga fii wala faroo fee parce que mbiru la moo tax man la jàpp naa ni man suñu toogaloon ak ñun laa wax ba ñu defal leen institut prix du pain bu ñu génnee dootu ñu waxati loolu moo tax ma leen di ñaan kilifa balaa moo wax na ñël woo acteurs yi ñu toog ak ñoom séance de travail ba pare bu ñu xoolee ñoom ñu jël seen conclusion bu ñu toogaloo ak ñun ba génnaat ni bu waru yokk boobaa ma xam ni kon ñoom waxoon nañu ko ci salle bi. mais est-ce que mën nga leen comprendre est-ce que mën nga comprendre le Sénégalais lambda bi nga xamante ne moom jënd rek la am c'est-à-dire mën nga ko comprendre nga xamante ne moom xëy na du jéem a lijjanti sax structure de prix bi nga wax ni ak négociation yi dox seen diggante nguur gi parce que souvent bëri na lu ci lëndëm te du ngeen ko wax li ñuy xam rek mooy bu ngeen génnee ne waaw jubóo nañ fii nangam
mais ruq-ruqaat yi tax chaque fois ngeen di yëkkati kàddu naan dañuy yokk du ngeen wax fan ngeen ko sukkandiku. sénégalais boobu laa ne est-ce que mën nga ko comprendre su ngeen yokkee mu wax leen ni wóoru leen yokk. président de la République ñaata at la fi def xam nga yàgg na fi. ñaata temps du 2019 bi lañu la 2019 pourtant bi ñu demee xeex ba amuñu yokkute dañoo am def nañ fi grève mais yokkuluñu pourtant combien d'années dañuy grève te yokkuluñu mais tey mu ñëw. waaye dañ ko teg ci table ji de. waaw dem na la yàgg nañoo teg ay structure di ko tegal mu bañ mais bii nag dafa gis ne dafa jéggi dayoo mu ne kon kat faaw ma wàcc affaire bi foofu la demee ah c'est-à-dire que moo tax ma lay wax nii nañu moytu daal nañu moytu on a beaucoup de sympathie sur nos leaders d'opposition yi man personnellement mais